waxee nawetaan rek dañuy wax football te ñun jàpp nañu ne nawetaan dafa war a indi dafa war a teg loxoom ci doxalinu dëkk bi teg loxoom nag mooy que li nga xam ne moom la askan bi soxla li nga xam ne moom la askan bi bëgg ñu siy nekk donc mooy lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu njàng ci wàllu wér-gu-yaram ci wàllu ndimbal ci wàllu économie ci wàllu formation ñu nekk ci donc ba nga xam ne vraiment suñu population yi dinañu mën a nekk ci li nga xam ne moom la jamono bi di doxee léegi loolu moo tax tey ñu ànd ak si suñu partenaire buy ICA boo xam ne école de formation la ñu lëkkaloo ak moom pour def ay séances de formation ci vacances boo xam ne projet boo xam ne dañ ko tuddee vacances numérique comme ni ko directeur bi waxee ak préfet ak ñoom ñëpp tey jamono bi fu mu toll yéen ñii sax numérique ngeen utiliser ku ko mënul du ko jëfandikoo xëy na jamono mën na laa raw moo tax ñu ne nañu woo xale yi nga xam ne ñoo fi nekk ñu jël leen moom au moins initier leen initiation nag dafay nekk loo xam ne dañ la koy tàmbalee la des na yaa koy mottali si bopp njëriñ bi aussi tamit am na njëriñ bu baax am na njëriñ bu bon donc yow yaa xool la nga ci bëgg nga def ko mais ñun li ñu ci bëgg mooy nañ ko def njëriñ bu baax ba nga xam ne dinañ mën a yegg fi nit ñi di yegg. waaw li ñu mën a jàpp mooy ODCAV Kër Massar dafa am juróom-ñaari zone bu nekk zone nii yëmbal moo am 3 Malika am 1 Kër Massar am 2 Jaxaay am 1 ñu am juróom-ñett fukk ak juróom-1 ASC mooy association sportive et culturelle ñu ne loolu mënuñu ko am toog bañ a nekk fi di yëngu pour njëriñ askan bi donc loolu moo tax ñu ne dañuy jël foo mi jël ko def ko loo xam ne jumtukaay la buy am njëriñ ak njeexital ci population parce que soo demee si dëkk yu mag yi yu mel ni ay Real ak affaire yooyu da ngay gis ne sport bi wala football bi du ay fo donc ñun loolu la ñu bëgg a jël ko def ko pour que bu mbañati ñu jàppee ko ay fo mais ñu jàppee ko jumtukaay boo xam ne war naa mun jàppale askan bi pour que ñu mën a développer suñu département ak suñu dëkk. waaw xam nga lu jot yomb man damay wax toujours damay ànd ak sama gars yi man leen ñun nekkuñu fii di yuuxu di sànni xeer amuñu stade dafa lañu stade loo gis dafa am fu mu war a jaar yàlla def na kilifa yi fi nekk donc ñu ngi waxtaan ak ñoom déjà am na ay jéego yoo xam ne commencé nañu ko am na stade boo xam ne ñu ngi koy waaj a defaral donc pour mu nekk stade boo xam ne day méngoog jamono. mooy fii si département Kër Massar am na stade boo xam ne mu ngi fii si yëmbal ñu ngi koy defar kon ñu ngi waxtaan ak suñu kilifa yi pour que li nga xam ne moo fi nekk ñu defaraat ko mais li nga xam ne amuñu ko ñu wuti ko defar ko parce que suñu bëggee am stade parce que ñu ngi nii di fubal mais dañuy dem Pikine dem Mbaaw dem Guédiawaye di fubal yi. waaw dañuy gàddaay loolu nag mën nañ ko comprendre parce que sport moo ne sport dafa ne dañuy dem si fair play dañuy dem si solidarité donc defe naa ne stade yi war nañ ko mën di séddoo. ba ku nekk am li nga am mais ñu ngi siy liggéey te def naa am nañ si ay jéego yu takku donc di si loolu weesoo aussi di wax ne comme ni nga ko waxee woon sànq rek ODCAV Kër Massar bi defe naa ne tey ci wàllu affiliation juróom-ñett fukk ak juróom-benn yëpp affilié woon nañ war na ne ñoom dañuy bokk ren fi ñu toll nii ne mën nañ leen wax ne ni si wàllu démission ñu ngi si am pratiquement ay 700 démission si diggante ASC yi ñu ngi dem kon ODCAV Kër Massar bi mu ngi ci intégration pour démarrer. loolu yemuñu foofu phase nationale yi ñëpp xam nañu Dakar moo koy joué ren donc am nañu tey 4 équipes yoo xam ne ci département Kër Massar la ñu logé di joué stade bu Malika donc benn équipe bi suñu département la muy sanc bi di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam yeneen équipe bi benn bi Ziguinchor lay jóge beneen bi Diourbel lay jóge beneen bi Thiès lay jóge ba pare nag si kilifa yi nga xam ne ñoo yor nawetaan bi ak yeneen invité yi 34 personnes dañu leen loger ci fii ci Malika donc capital bi nawetaan bi ni muy fonctionner defe naa ne ODCAV de Kër Massar jël na train bi en marche te loolu ñu ngi siy ñaan ñëpp di si wax ñëpp ñu ñoo jàpp si département bu bees pour. waaw bii comme ni nga ko waxee dañuy jëlaat yeneen ndaw parce que aussi tamit dañuy jàpp ne mbir mi yaatu na yaatu boo xam ne ñëpp xëy na si ñii mos nañ ñii mos na leen donc jonglage bi tamit dañuy jëlaat yeneen personnes comme ça ñoom ñu mën see participer. violence bi moom amuñu si caaxaan amuñu si xaar ma yàlla. équipe buñ ci def war lu dul noonu da nga ñuy abal texte yi ñoo wax loolu te buñ la ne da nga ñuy abal juróomi at yuñ la dóor nga toog non da ngay dem toogi ko ba juróomi at yi mot kooku moom amul sax ay laam-laam xon yi moom texte yi daf ko bañ texte yi su ko bañ ki ñu fa teg ne xoolal ñu li ñuy gars yi di def kooku xëy na mooy ragal wala yoo affaire yooyu te am nañ si yeneen solution yoo xam ne ni loolu dinañ ko génn tey on va vers l'interzonalité c'est-à-dire que tey su zone bi di organiser Kër Massar day wax ne ni kat yow mi nekk zone 4 doo fa délégué donc sa zone la ñu jël benn élément ñaari élément ñetti élément zone 5 yóbbul den jàppale leen su paree ñoom dinañ def li ñuy liggéey bi ñu war def parce que loolu mooy wax ji beneen bi nag mooy dinañ ci waxtaan ak ñoom waxtaan si ak ASC yi sensibiliser leen ba nga xamee ne kat violence bi kat mën nañu jàpp ne mën nañ ko suñu amee mu deñ moo ñu gënal mais xeex la boo xam ne ñëpp lañ si tàllal seen loxo xam nga waxtaan si
ba nga xam ne dina mën a